له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند Abdourahmane man tonton El Badou dina ma gaañ moom xoolal daf ñu jënd def ñu ci poosam bu laaj wecceen mu wecc la non daf ñu moom carrément waay moom ñu ci poosam moom fi mu moom ñoom fi mu nekk xoolal daf ñu jël lem ñu dugal ñu ci poosam jàpp ñàmburam ku soxla wecc moom ngay laaj ku soxla wecc danga ko wecc mu njaga le soleil yëgoo li xam le soleil laa koy tàmbalee li gën a fees ci bopp yéene kaay yi di ngeen ci xam dara ci biir lu toll ci juróom benn téeméer ci ay milliards de francs CFA pour les 15 mesures phares moom président de la République Macky Sall ci programme d'investissement prioritaire pour Kédougou 2024-2026. mën nga jox jël mi ko parce que sa sikkim bi nee na le soleil 600 milliards de francs CFA pour 15 mesures phares lu toll ci juróom benn téeméeri milliards yu ñu jàll di ci fukk ak juróom ci ay mesures yoo xamante ne président de la République Macky Sall ginnaaw ba ñu doon amal benn conseil des ministres foofu la ca Kédougou la ñu fa amal nag ci waxtaan ak la ñu fas yéene samp ca Kédougou ak taxawaay diggante 2024 2026 natt nañu ko Le Soleil ñëw ci ñun di ñu ko expliquer ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di enquête mel ni ku koy dëggal nee na 600 milliards sax la pour Kédougou nee na juróom benn téeméer ci ay milliards yoo xamante ne jagle nañu ko Kédougou ci wàllu développement maanaam yokkuteeb gox boobule enquête ñëw ci ñun di ñu ko dëggalal ci xëtam bu njëkk ñu dem ci direct news direct la mu def direct nee na le sauve-qui-peut des Sénégalais vers les Canaries xëccoo gi wala njëkkante gi ngir ku bëgg rëcc fële nga xamante ne moo di ca Canaries ngir tukki ca bitim réew wàllu mbëkk mi di gëddi takkarnaase direct news ñëw seeg ñun ci xëtam bu njëkk nee nañ daal ñi ñu ngay njëkkante ngir wàllu tukki gu jaarul yoon gi direct news loolu xëyee tey réew mi quotidien moom ñëw ak ñun ci leneen nee na juróom-benneelu édition bu salon des startups Afritech 4.0 l'EMEDES donne des ailes aux jeunes ni ñu taxawee ak jeunes yi ci wàllu xarala yu yees ak seenu taxawaay ngir gunge ci wàllu entrepreneuriat ak lu ni mel réew mi quotidien ñëw na ci ak ñun ci xëtam bu njëkk di ci indi ay leeral ñu dem ci beneen xët di bés bi le jour nee na substitution fast track jëm ci Doudou Ndir mi nga xamante ne jox na lenge yi kii di Abdoulaye Sylla démb journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk dañu ko xamleek ak taxawaay gi Abdoulaye Sylla a démissionné du Conseil constitutionnel selon Badio Camara la promesse du nouveau président de la Sénat sur l'affaire Sonko donte ne mu ngi jur coow jamono jile présentation 12 membres de la Sénat 12 travaux d'Hercule journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Regard lam tujji gëtam xool ko ne les assurances de Badio Camara bi ma leen junj léegi ca conseil constitutionnel Oustaz mën nga wax moo boobu conseil constitutionnel yow laa wax na mën nga tonel ba na nga def yaa ngi si jaww bu baax alaaj yërul mi ko maa jël sama yow looy xëy di laaj tubaab bi mel ni yaa jël sama micro. léegi yow looy xëy di Abdourahmane mu ngi mel ni koy aaw nga ne yaa jël sama micro. Le Regard ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk comme que nee na sama micro bi sama cravate bi mu ngi noonu kay. yéen a ngi mel ni ñu nekkee peñe. Le Regard ñëw ci ñun les assurances de Badio Camara ak leeral ya mu indi ci wàllu conseil constitutionnel ak Sénat bi ña nga xamante ne ñoom lañ ca daal di fal. journal bi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk peuple quotidien Abdoulaye Sylla a bien démissionné dëggal na ko nee na ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Sylla dafa daal di démissionné ca conseil constitutionnel avant ñu koy yóbbu foofu la ca Sénat le peuple quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci 24 heures la mu wax ci 24 heures nee na les règles de Boubacar Camara ak nañu war a def ba mën a dàq élection yi ñu jëm moom teg na ko ci xët mi 24 heures ñëw ceeg ñun am na ñu ko dégg am ñu ko déggul ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di lii quotidien je porterai ton deuil et ira en campagne après 40 jours de deuil le serment de Bougane à sa défunte épouse 40e jour bi jot mooy génnuk àddina Momy Dany Gueye kii di Bougane Gueye Dany ne nag dinaa yenu li nga xamante ne moo di dëj bi def campagne bi
waaw mu ngi noonu lii quotidien ñëw ci ñun dëj bi maanaam day ànd ak dëj bi naxar beeg lépp dem ci campagne dem campagne bi moom lay jël ndax loolu moo ko naa la jox arme moo ko war a jox courage ok ngir li muy yóotu mu war cee mën a jot d'accord ngir mébét ak yeggali mébét gi waaw maanaam soññ la ci moom daal soññ la ci moom très bien waaw kay moo baa ngi noonu moo boobu laa doon seet merci olofalog lii quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di l'info la mu informé tey ji la nee na Macky sort sa solution miracle jëm ci wàllu mbëkk mi ma leen doon wax ne sànq sax Mohamed Samb posé na question ba léegi amaguñ pexe ci mbëkk mi waaye président de la République dafa mel ni génn na ci yenn ci ay solution mu ngi ci l'info mi ko informé ci xëtam bu njëkk lutte contre l'immigration clandestine Macky sort sa solution miracle nee na président de la République Macky Sall jël na ci dogal yemu cee jël ndax dina indi saafara ci mbir mi l'info ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci yor la mu yéegal tey ci yor gi nee na pourquoi Amadou Ba peine à assurer et à rassurer ses camarades booba léegi ñu koy sànni xeer ne boo moytu ca Benno Bokk Yaakaar bu fekkee ne nii la continuer boo moytu rek Benno Bokk Yaakaar du gis ndam ci élection yi ñu jëm moom Amadou Ba ku nekk yëkkati na ci kàddu Bibi Baldé ak Souleymane Jules Diop yor nag ne lu tax Amadou Ba jamono ji dëggalul rax ci dolli dalalu xel ñi nga xamante ne ñoo di ay anandoom moom yor loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di critique la mu critiqué tey jilee nee na responsable et coupable jëm ci drame migratoire quand le mépris politique aiguise la douleur jamono ji wàllum politique mi nga xamante ne jamono ji mooy xoos métitu askan wi ci ñuy mbëkk maanaam di amal mbëkk mi ñi di gën a ñàkk seen bakken looy gën a ñaax mu mel ni day tàbbi ci noppi ku tëx terewul jamono jooju ñu ngi fesal politique boo xamante ne dafa mel ni dañuy tànqam lu woote ak askan wi critique ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk nee na responsable et coupable waaw responsable et coupable en tout cas lu jig njaag ñooy njaag critique ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk kan mooy njaag sax ñi war a taxaw ñi war a taxaw ndaw ñi te talañu leen le témoin la mu témoigné nee na après les sorties du moins du bois d'Abdoulaye Bibi Baldé et de Souleymane Jules Diop après les sorties du bois d'Abdoulaye Bibi Baldé et de Souleymane Jules Diop seen génn gi ma leen junj sànq ci Amadou Ba tax le témoin ne Amadou Ba peut-il se permettre de renier Macky Sall benn laaj la samp nee na ndax génnuk ñaar ñi le di Abdoulaye Bibi Baldé ak Souleymane Jules Diop ndax Amadou Ba war na mën a nekk nag wala xalaat rek bett wala taxali ko kii di Macky Sall wala rusloo kii di Macky Sall lu ni mel le témoin ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di l'observateur la mu tijji ci ay gëtam xool ko di l'observer nee na Sonko otage d'un tourbillon judiciaire enchaînement des procédures jamono ji ak mbir mi na mu dalandooyee ca kawam ci wàllub yoon moom l'observateur di ñu xamle ne Sonko daal jamono ji dafa mel ni nag li ko tënk mooy wàllub yoon daal moo ñëw rek ne kërëb ci kawam mayu ko benn yoon l'observateur ñëw ci ñun ci xëtamu jëkk yoon mayu ko benn yoon yoon a ko mayut yoon boobu ba léegi Vox Populi mu ngi bëgg a yàgg nag de Sonkoog yoon wala Sonkoog nguur moo tax nguur xeex ak moom yàlla dooli sutura moom kay neexut a xeexal de nguur waaw neexut xeexal de moom daal mais da ngay def ni kii di def rek kooku nii Modou Lo di bëre noonu ngay bëre rek ak moom Modou Lo du mu bëre dugg ko génn di dugg ko génn dugg ko génn du ko génn ma foo ne kii moo ko doon def nu mu tudd sax Lac de Guiers wala Lac de Guiers lay bëre di dugg ko génn Lac de Guiers 2 Modou Lo day dugg ko génn Modou Lo moom day dugg génn ok Vox Populi xam nga Eumeu Sène ni mu bëre kii Tapha Tine xam nga moom dafa ñëw dugg dugg def ko benn song bañ a génn moo tax mu dugg des fa def ko benn song bëgg a génnaat nag soo ne ko doo mën a génn jàpp ko te pourtant situation boobu mu amoon moom amoon na ko waaye kële da koo ëpp laf mi ngi noonu fi ko féete ci kanam c'était pas possible parce que waaj daf ko sut lay bu doon bi waaj a kiyee dafa ko wër ndomb bu ko wëroon ndomb foofu mën na fa am dara mais ni mu ko duggee moom ci kii bi dinaa ñëw léegi ci journalu tàggat yaram bi d'accord bu ko defee nga commenté la nag sama yaa gis ko li wax ni dama ko soxla sax ci tàggat yaram bërikat la ak a mën a bëri waaw clé yu am solo yoo xamante ne am na clé bu kii de wala bette kay
da ngeen di bettante rek bettante gu métti ngeen nekkee yéen ñaar ku nekk naan sa morom maanaam ñu dem Abdourahmane yemb na Vox Populi les assurances du président Abdoulaye Sylla journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko xamleeg ci xëtam nee na dalalu xel gu Abdoulaye Sylla gi nga xamante ne yëkkati na ko sur le cas Sonko on consultera les dossiers en tout cas pour appliquer ce que la loi prévoit dinañu xool këyit yi nam fa demee dossiers yi tey defit li nga xamante ne moom la ñu yoon digal ngir ñu war ko def ci mbirub Sonko moom Vox Populi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk 600 milliards prévus pour 2024-2026 à Kédougou journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk la dépêche la mu dépêché tey jilee di li ma njëkkee woon moom la dépêche loolu la ñëw dëggal ko nee na conseil présidentiel territorialisé à Kédougou les 15 décisions phares du président Macky Sall fukk ak juróom ci ay décisions yu am solo yu mu jël foofu la ca Kédougou ngir mën ko gën a suqali Kédougou tamit ña fay ñàkk seen bakkan bëri nañ de ci affaire ci mine d'or yi fan yii rek maa ngi gis benn soxna ndeysaan ñu ne kii bi moo màbb ci kawam duggoon ci baax mi mu màbb ci kawam jéye bu métti macha allah ñu laaj nañ taxaw lool yaakaar naa ne 600 milliards yi du mel ni 1000 milliards yi la dépêche ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xibaar wax ci leneen di Le Quotidien nee na le Guelwaar veut marquer l'histoire ki nga xamante ne moo di Babacar Diop candidat présidentiel foofu la sa Thiès Guelwaar jamono ji nee na dafa bëgg a marquer histoire bi moom daal taarix la bëgg a bind ci taarix la bëgg a bind turam wolof bi noonu la je me suis préparé pour être président en tout cas waajal naa sama bopp ngir doon njiitum réew l'opposition manque de maturité opposition bi dafa mel ni dañoo seenu dañoo manqué matadi dañoo xaw a matadi amul njiit waaw kay merci tonton yow tonton dafa war a yor micro xanaa xamoo loolu waaw mu de noppi loo ko yombul de pour noppi loo ko nii rek barke sëñ bi tonton dafa war a yor micro noppi loo ko yombul de non mu ngi sànni grain de sel yu am solo le quotidien la gël wax ginnaaw bu toogul ci plateau bi lay bokk ci fat force kay ci plateau xam bu toogee ci plateau bi non daf ñu poñe non tonton El Bado rek laa gëm le quotidien la gël wax va marquer l'histoire moom daal nee na bëgg na bind turam ci taarix ñu dem ci beneen xibaar am na sax lu mu wax nee na tant qu'il y aura des histoires comme celle de Mame Mbaye Niang ou Mansour Faye on restera dans le sous-développement nee na tant que ñu ngi wax ci affaire problème mu Mansour Faye ak problème mu ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang Sénégal du mës a jëm kanam le quotidien loolu la xëyee tey ci wàllu développement les échos nee na la Cour suprême déboute les avocats de Sonko jamono ji daal dinañu tànqamlu ñii di avocat yu Sonko waa Cour suprême moom journal bi ñëw ci ak ñun dafa mel ni wax ni ñu waxee dafa mel ni dañoo daal di rek tànqamlu wala sax gàntal ñii di avocat yu Sonko Macky horrifié appelle les entreprises à s'impliquer ca Kédougou li ma leen di wax léegi ginnaaw ci wàllu or beeg lu ni mel li mu bëgg nag ginnaaw ba mu amee jéego yam ca teg nee na nag na entreprise yi këru liggéeykaay yi daal di def seen wàll ci nu mu gënee mucc ay foofu lay ca Kédougou les échos ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ca or ba grand place wala grand panel nee la séance se veut claire en tout cas Sénat moom la mu bëgg mooy leer naññ ci wàllu élection yi ñu jëm nee na daal candidat boo xamante ne waroo dem doo dem candidat bu jaarul yoon doo tegu ci yoon bi waaw moom noonu la ko waxee noonu la ko junjee il faut être admissible pour être candidat bu jaarul yoon doo bokk ci yoon wi doo tegu ci yoon wi grand panel ñëw ci ak ñun donc na candidat yëpp tegu ci yoon bi loolu moo ci buural wàllum politique ak wàllum li ni mel ak présidentiel wàllum tàggat yaram laa koy ndar keppee stade nee na 14 lions présents à Diamniadio fi jamono ji fukk ak ñeent ci ay gaynde daal dinañu teew foofu la ca Diamniadio ngir amal seen entraînement yu njëkk waajal jongante yi ñu jëm incha allah journal bi ñëw ci ak ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di sunu làmb la mu daal di buuralee nee na Ama Baldé et Eumeu Sène à terre Ama Baldé ak Eumeu Sène ci commentaire bi Ama Baldé et Eumeu Sène à terre qu'est-ce qui arrive à Pikine lan moo dal Pikine jamono ji lan moo dal Pikine tonton wa Pikine yow da koo Pikine de waaw moom fa la dëkk nga ne parcelle la dëkk parcelle moo du loo yow kay li ma tax boobu léegi nga ñuy looloo
en tout cas. Parcelles Modou Lo mais xam nga man làmb moom. benn sport la boo xam ne daf maa neex ba nga xam ne. véritablement ki ma ci faral dëgg daal wax dëgg yàlla gisuma ko. koo xam ne nii ñi xam nañ ni man kii laa faral. man waaw man damay observer. damay observer ku nekk ma jël potentiel bi nga am war ko mun exploiter. d'accord ci lay defee souvent samay pronostic. mais xam nga sama grand frère moom moo yoroon Mohamed Ndao Tyson. waaw sama grand frère. samay grand frère ñoo ko yoroon. Mohamed Ndao Tyson. Aliou Ñing moom mooy sama taawu papa moom moo yoroon Mohamed Ndao Tyson. voilà donc Moustapha Guèye xam nga Moustapha Guèye Mbaye Guèye Tigre de Fass. waaw man foofu nag. dañoo dëkkoon Pikine dañoo dëkkoon woon Fass. dëkkandoo woon Fass ci benn quartier donc ay Moustapha Guèye et ay Assane Guèye ak ñoom seen ils m'ont vu grandir. Fass yow kon Fass Parcelles. waaw moo tax mbër làmb moom. vraiment dama ko pratiquer. mën ci lu bare. mais Ama Sène dafa dugg bañ na du génn. waaw tonton mu ngi koy wax léegi Modou Lo dafa dugg génn am ndam mais Ama Sène dafa dugg bañ na du génn. fan pourtant sax demoon na bay waaj a am ndam. non dugg bi xam nga bi mu duggee. pour faqat ko da doon difficile. parce que kay moo ko ëpp wulaf moo ko xaw a gën a diis faqat mënut a nekk. loxoy mënoo nekk ci suufu guy ne da ngay faqat guy. guy gi sa kaw. buy daanu tam sa kaw lay daanu. li mu mënoon am na lu ko yàlla may loo xam ne dafa am li ñuy wax une force vertébrale. Eumeu Sène yàlla may na ko mu am une force vertébrale. bien que kii la poids lourd la. mais yàlla may na ko mu mën a utiliser. yaramam. donc li mu mënoon def rek moom mooy rotation jël waa ji par derrière. voilà wër ko ndomb. waaw wër ko ndomb surtout bi mu kawoo noonu mu continuer action kay def ay pexe. l'attraper par derrière def ay pexe. bu ko defoon. waa ji mën na def li ñuy wax quadrupédique. li ñuy wax ñeenti quatre appuis waaw. bu ko defoon. waa ji mën na fexe manipuler waa ji ba waa ji def 4 appuis comme keroog ni Modou Lo def. macha allah moo en tout cas nee nañ Pikine moom jamono ji lan moo leen dal ginnaaw Ama Baldé ak kii di. mais xam comme làmb la nag làmb moom. làmb daj wala ñàkk daj. da ngay làmb daj wala doo daj dara rek. waaw làmb moom noonu lay demee. wax dëgg yàlla. moo ne mu ngi doon jéem a def benn prise judo waaye xam naa li mu faree woon suuf moo tax du woon yomb trop ak fi mu toll woon. loolu moo gën a fees ci boppu yéenekaay yi damay daal di dem tëjee ko ak la pensée du jour. La pensée du jour Abdourahmane ci kilifa gi nga xamante ne moo di Serigne Mame Malick Sy Mansour Serigne Mame Malick Sy la mu yëkkati ci ay kàddu nee na ku la mayul jàmm yow nga may ko sa bopp ndax lu dul jàmm jàmm ko gën ku la mayul jàmm yow nga may sa bopp jàmm waaw wallaay ndax lu dul jàmm ko gën xam nga nit mooy teg boobu fitna. nit wartu nangu sax doomu aadama comme moom di ko teg fitna. bu ko nangu. ma ne du ma ko nangu sama waa kër loolu laa leen di faral di wax léegi dama leen tooñ man leen. man sama àdduna saa bu ma xëyee dama koy def ci sama biir dama koy def sama kaas nga bu ko nii suukar ko. su ma neexee lem laa ciy def di ko yëngal. léeg-léeg ma ñam ndax mi ngi saf ba léegi wala safatul. bu ma réer mi ngi xaw a sàlli ma sàppaliwaat. kenn du ma ko tere. kooku moom. te boo ko bëggee xorom moom damay yëg sa digg bopp xorom ma kaani sa kii ma waaw moom noonu lay doxee man moom sama àdduna moom ku ko bëgg xorom damay jaag yéeg ba ci sa kaw bopp digg bopp bi lay toog téye sama kaas yow du ma xorom sa kaas waaye dama koy kaani macha allah parce que jàmm daal nit moo koy may boppam yow Saas gis nga jàmm waaw tonton la pensée qu'est-ce que ça vous inspire très bien si waaw li nga koy wax bëri na xaaral tuuti mu ne nga xaar mu xool sa microphone bi. mu ngi noonu gis nga li ma bëggoon wax rek. dem na ayca. ayca galo waaw gis nga pensée bi man fi may xalaatee mooy ne gis nga jàmm il faut pour nga jàmmal sa bopp il faut nga am jàmm xol ba pare liñ naan boo jàmmalee sa bopp d'abord na commencer ci yow bu ko defee lépp loo wax day jur jàmm lépp loo def day jur jàmm. liñ naan lu nëbb ci xol feeñ si jëf ba boo koy wax doo ko tey fépp foo nekk di fesal jàmm tey wax jàmm yaakaar naa ni
ku wax jàmm nga xam ne kii wax na jàmm ku waxul jàmm yow nga nekk ci jàmm waaye boo yéenewul nit ñi jàmm yow sa xol déjà jàmm woo ci sa bopp foo tourné yow pour yow lépp xay la lu waaye def nga yaakaar ne musiba la te tout le temps nag da ngay yaakaar dañ lay tooñ da ngay mere ku la deful dara tonton moom li ñuy wax rek xam nga jàmm la paix c'est le besoin fondamental que les